Ahmed Aïdara. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. termine yéene kaay ne Serigne Ahmed Sy ibn Serigne Babacar Sy dama ne na wuy ji na boromam de. allahu akbar allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne ñaareelu xalif bu tijanisme fii ci Sénégal waaw dama ne la mujj nañ ko jébal boromam ni ki kon démb ci sëg yu Yoff. allahu akbar. laate looloo am Serigne Ahmed Sy ibn Serigne Babacar Sy làqu na jébal nañ ko boromam démb ci teewaayu xalif généralu Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour ni ki démb kon lañ ko jébal boromam ci diwaanu Yoff. ma ne ni ki démb day waaw la ñu doon magal nag feetu indépendance kooge tribune yéene kaay ne ëpp na kenn mës ta gis lii impressionnant waaw dama ne la Sénégal day ni ki démb nag la doon màggal juróom fukk ak juróom ñeenteelu atam day ginnaaw ba mu moomee boppam di wàllum indépendance sur quotidien ne gàcce ngalaama suñu takk déer yi laa la wax militaire ya waaw waaye tamit civil ya day wàccee nañ fa dama ne la élèves ya ak majorité ak ñoo ñu àndaloon nag démonstration wane seen bopp dëgg la ñu def waaye armée bi tamit wane na démb boppam day arsenal la ñu génnee démb ci ay matériel dama ne ëpp na looloo tax ba président Macky Sall day waaw nee na sama xel dal na daw lu rëy Le Soleil yéene kaay ne dama ne la armée bi day waaw démb place de la nation wàccee nañu ko ba noppi nag dalal nañu kon xel ya critique yéene kaay ne dama ne la ñetti fanu yàlla di 72 heures yi ci Ndakaaru njaajël Joob Macky Sall lay borom waaw dama ne la bu doon colonel la dañ naan léegi général la Macky kay jël na galon Sud Quotidien ne lu tolloo junni ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama yoo xam ne day caabi da leen a féete woon ginnaaw Macky Sall kon baal na leen démb exclusive yéene kaay ne te lu doon wax ne Khalifa Sall tamit nee nañu ko baal day waaw nekkite loolee poisson d'avril bu bon la wax Khalifa Sall day ma nga ca kaso ba léegi ni lay allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne feetu indépendance googee waaw Macky Sall day jikko yi la wax ci biir la citoyenneté au cœur yaral teggin ngilee Macky Sall nee na xanaa xamoo ne ci jongante koom-koomu réew wàllu discipline da caa bokk lay jëmale réew kanam ci koy baax moom président Macky Sall yemu ca ndaxte nee na xanaa xamoo leen ne la ñuy aar suñu wàllum défense yemul ci militaire kese lees ko yéene kaay ne wàllum ci koy day waaw président Macky Sall kàddu yi nga xam ne nag moom la yëkkati day teglelee ko askan wi message à la nation waaw Macky daal fa la génn bi yoon ji koy rek moom kor mareem yemu ca ndaxte président nee na xaatandoo doorandoo boole suñuy doole te ko ci ji koy baax waaw day jëmale réew mi kanam de Nafi Diallo bu parti démocratique sénégalais nee na Macky Sall day delloo nañu na ca 1970 ak ca 1980 yax maar di daal Birahim Seck forum civil day waaw nee na sénégalais daal la ñuy xaati Macky Sall gouvernement ngam bi lée mooy yorin ko ànd ak fulla ak fayda rek ak indi ay coppite ci suñu bànqaas yi lée di réforme institutionnelle yi président Macky Sall ci 24 heures yéene kaay ne yéen ndaw yi yéen laay waxal seenuk ëllëg day ngeen koy waajal te ko nag ci fonk seeni waajur yéral teggin rek président Macky Sall ci libération yéene kaay yamu ca ndaxte nee na gis nga wàllum ci ko day mooy defarum réew di l'observateur ne Idrissa Seck ne balaa ngaa santaane sangu day fee ngay ragu ba nuppi te mu def lay ren bi lée wàllum ci ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite day atu politique bi kilifa ñoo ko war a jëkkee ci wàllu yorinuk réew mi Donald Trump day jiital Amérique ci libération yéene kaay waaw nee na Sénégal royukaay la ci diwaanuk Afrique lée exclusive yéene kaay ne kaddu yi nga xam ne moom la Macky Sall daal di yëkkati day ci feetuk indépendance yi lée ci wàllum ci ko fonk alalu askan wi lée yorin gu baax waaw Macky Sall daal askan wi la jàpp xas leen mën rap jël sat yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca APR googe tudd leen sax exclusive ne waaw parce que am na ñenn ñoo xam ne kon dañoo nekk ca njabootu Macky Sall googe di waa APR ay rapport ñoo leen épinglé jam leen baaraamu duuma ne dañoo jaxate kon alalu askan wi lée waaye ñoo ñee bokk ca Macky waaw mais ñi ngi ci mbedd mi di ndaataa dalax di gundaa daa takonoof dara dalu leen laa la wax waa réew mi bu Idrissa Seck day liñ leen laajee waaw ci discours bi dañ ne Macky Sall daal li ñuy xaar ci moom mooy mu génn jàppale bële la ilaha illallah loolu du yomb Babacar Gueye bu PDS waaw nee na dafa jot enfin dégg naa ab discours woo xam ne day un président républicain Abdoulaye Ndoye jàngalekat nee na président day waroon naa wax nag ci école bi ak liggéey yi nga xam ne tam moom la fi jëloon di wàllum engagement Ousmane Sonko waaw daal dinay delloo njukkal nag ancien combattant yi day ak suñu takk der yi lée source aané lu jëm nag ci wàllum aar suñu tool yi ak àll yi forêt classée yi ak plan Sénégal émergent vert biñ fi waxoon waaw Macky Sall mi leen ndax day day ci Aline Sall kon ca biir filawoo yee loolooy laaj wax en tout cas maire bi nga xam ne Aline Sall moo ko jiite ca Guédiawaye day nee nañu dañoo am yéene defar ay projet ca filawoo yooyu te yow Macky Sall barki dee boo njaay discours bi day nee na fulla ak fayda maanaam une ferme volonté le président Macky Sall taxawee ngir aar suñu forêt classée yi yéene kaay daaw da caa mi ne pourtant day ñi nga xam ne dañuy aar wàllum gàncax gi les protecteurs de l'environnement waaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a bëri ci askanu Guédiawaye googee askan wa waaw ñoom daal li ñu gis mooy filawoo yi nañ leen aar protéger seetaatu géej googee loolu farata la ndongo gay conseil municipal waaw nee na man day li ma gëm mooy dañoo war a jëmbataat filawoo yi reboisement rek Mamadou Dieng urbaniste environnementaliste nekk tamit président vision bu Guédiawaye waaw Mamadou Dieng nee na gis nga bande filawoo yi mais mooy aar askan wi ngir géej gi ci boppam kon du fax dugg ci biir kër yi loolu barrière naturelle la kon le ministre bi wax kàddoom yooyee teguwul Mamadou Dieng président vision mooy wax samay kàddu de source année laaj bi kay ndax Macky Sall bi dana jëlee Aline Sall na ca filawoo yooyee waaye dialogue bu nag
waxtaane guñ xuloo Idrissa Seck day ci l'Observateur waaw nee na wàllum dialogue boobu waxtaane guñ ko ci biir opposition bi de déedéet Bougane Gueye Dany ne nañ leen dem waxtaani ngir njariñu Sénégal politique u chaise vide moo baaxul boo leen fa nekkul tam gars yi dañuy doxal de journaliste bi ne Bougane Gueye Dany kon yow nangu nga ne président Macky Sall kon mooy président de tous les Sénégalais Bougane Gueye Dany ne ko ca ba muy neex waaw parce que Macky Sall prêté na serment Macky Sall fii juróomi atu yàlla moo fii ne Macky Sall est le président de tous les Sénégalais te man Bougane Gueye Dany nag Sénégalais la waaye bu ñu lànkee ne duñu dialogué nan la ñuy jotaatee ci suñu Khalifa Sall mi nga xam ne dañu koo soxla wàllum fichier bi nan lañ koy réglé en tout cas man Bougane Gueye Dany wax naa ko Malick Gakou mi coordonnateur nee naa ko ne woote réunion waaye yow bu ñu dialogué wul kan mooy baal Khalifa Sall kan mooy baal Karim Wade Dakar Times ne Cheikh Tidiane Sy mi nekkoon ministre de la justice Abdoulaye Wade waaw d'accord nag Macky Sall ci dialogue bi de laas ne en tout cas remaniement ba day lañ doon xaar yegg si na Mohamed Boun Abdallah Dionne day ji ci suba waaw dana démissionné la ilaha illallah Dakar Times ne ñun kay waxoon nañ leen ko Boun Dionne day démissionné gouvernement ba day lay jeex waaye moom Boun Dionne moomee waaw Macky Sall da koy reconduire moom lay defal premier ministre te ministre yi tamit danañu wàññeeku de lool libération yi nekkaay ne soldats yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo songoon banque ba daaji ko waaw caabi mujj na leen a féete ginnaaw de nga ni maa la wax lii alaaji bu ñu demee de ba ay soldats takk der yi ñu war a aar di dajje ay bitik ak a dóor waa lii moom dëkk bu mitti la wala ndóol la wala lan la boo paree ma ne la alaaji tëjal